jërë ngeen jëf ci teewlu bi mbokk internet yu 5M TV Sénégal. dañuy àddu rek ci wàllu njuuj njaaj bi nga xam ni def nañu ko lu toll ci fukk ak juróom-ñaari millions moom nag TF lay wuyoo moo def li nu mel ñaar fukki at ak juróom la daal di am teg nañu ko loxo division des investigations criminelles DIC moo def li nu mel la ñu koy toppee bokk na ci daal di njuuj njaaj lu toll kon ci fukk ak juróom-ñaari millions ci suñuy koppar ginnaaw moom mi nga xam ne nag amoon na ab événement bu mu présenté woon ginnaaw lii di Africa Star Award nag mu waroon am ca Maroc ñu ni ay jigéen yu bare joxoon ko kon seen koppar nekkoon ay entrepreneur kii nag di Sophie Gueye moom nag nekk ci société civile sénégalaise bi daal di cay bokk ginnaaw kon rek ñu ni lu jëm ci ndaje boobee nga xam ni moom lañ doon amal ak tamit rek lu jëm ci koppar yi ñu ci dugal ñeel voyage yi nga xam ni ñoo ngi ko doon bëgg def te ñu mujjee ko bàyyi nag moom ñu ni waa ji kon ca la daal di rek daw bu ñu sukkandikoo kon ci ñi nga xam ni ñoo fekkee mbir mi mu mel ni sax nag ginnaaw ba ñu ko toppee ak la mu def moom te fay ginnaaw gi jot nañu ko teg loxo ndax dafa demoon kon dellusiwaat nag jóge Maroc dellusiwaat fii ci réew mi mu mel ni sax ab plainte collectif maanaam plainte boo xam ne ñu bare kon ñoo ko teg ginnaaw rek fii ci Ndakaaru ak yoon lañ ca war a tëral jamono ji ñuy waxee ak yéen kon ma nga ca loxo des divisions d'investigation criminelle di DIC ndax ñoom nag ñoo yore kon liggéey bi ginnaaw loolu la ñu xamle ci biir xibaar ñuy wax itam leneen jëm ci naqar ak tiis bi nga xam ne rek moom la ñu gis ni kii di Ibrahima Ndiaye daal dina koy am moom mi ñàkk kon nag ñu ni soxnaam moom nag Ibrahima Ndiaye nag dafa daal di ñàkk soxnaam di Bousso Niang ñu koy ñaanal yàlla suñu borom bi daal di koy xaare aljana